kaa laal. nga la. ma ne xaar ma def nii sax defar lii ba mu rafet suñ président bi ak mu ñëw jik Diomaye Jaxeer. waaw amee lu mu demee nii. ah non kii impôt la ne woon sàccul suñ président bu bees bi waaw ma raxas ko pompe. non fii daa pënd non suñ président bu bees bii. mais amee li ma dégg xoolal bureau boo dem photo Macky Sall yi fa ne woon yëpp dindi neen ko. ay xam nga looloo garaaw. bés ni ki tey bureau yëpp. te moom fiscalité la géré woon de ñi sàcc xaalisu réew mi ñi def seen kër yi période noonu lépp Diomaye Jaxeer nii. c'est que kii boo ko xoolee xam ne day jàpp di julli jëbi ngay xool ñu ngi doog am président bu jullitee nii. waaw. patriote yi nag ndeke maa ngi doog xam lii leen doon xeex yéen a am dëgg de yéen a gagné ñun ñu toppoon président bi rek. waaye président xale te buy lire discours li ma gën a neex ci moom mooy du xool fooy bi Diomaye mii yàgg naa gouverner de day doog a jot ci réew mi. la may kon man dëkk la doon gouverner. non ma ne yàgg naa xam état. daa toog yàlla fi toog 20 ans waaye. lan Sonko